xaaral change question bi yow Sénégalais yi comme nguuri Sénégal ñoo la bëgg a koot ndax nguuri Sénégal ñoo la bëgg a tëj ndax ay ab nit ñoo la bëgg a tëj ndax ay ab nit ñoo la yóbbu koot ak yow ndax dangaa dellu Sénégal. xam nga man. te soo fa delloo ndax di nga fa am jaama parce que ñun Gambien yi bëgguñ ñu def la dara. xam nga tey. first time buñ ma lifine dama dem rek prosecutor bi jàpp ma tëj ma waaye this time xam nga lu ñu leen tontu. Didn't investigate. They didn't even notify me because den jéppi ñii man maa bugg a feyeku te kilifa yi duñ la wax toogal ngay feyeku that's not respect waaye ñii amuñ prison mënuñoo tëj duñ minister of justice ñoom den yóbbu seen complaint to the prosecutor. It's left to the prosecutor to stop me or not and he will never do that. maa ngi la ko waxtee fii doo musa dégg article from the prosecutor mu ne dañ ko def pour jàppa Cheikh Ahmed never. So seen empty mouth rek leen am man su ma bëggee ma dem tey su ma bëggee ma dem ëllëg waaye dama la wax si starting bi ma ne la. waaw dañ la wax ne nga toog nga bàyyi waaw. loolu waaw and I want to use opportunity bi lii opportunity la si man. si yu bëree bëri yàlla ite ku bu kóol bay fol. non waaye yow kañ la European yi seen ànd bëri di ñëw parce que ñu bari dinañ ko laajte xam naa su ma paree lifin bi te sa nomba bi ak nga yónnee ma nataal dinaa ko def advertisement TikTok bi soo nit yi am loolu noonu soo léegi dama gis nga am tuuti problème ak sa own sister sa own Gambian be di wax ak yooyu noonu te yow góor nga te moom jigéen la muy suma jigéen man suma jigéen la dama ko bugga si suma xool mu bugga suma moom tam mu bugga ma di same way waaye nu ma leen gisee dem ak ñëw bi neexut ma daal so te yow loo foog ne loolu nga def si moom si booraam moom def na mistake xam naa daf la war a call ngeen wax ko man lu ma ko defee nii ñu ngeen understandante waaye yow looy wax ba ñëw di ko tontu di ko wax yoo xam ne te jigéen la daal loolu rafetlu na. mbir mi du jigéen la wala góor la. okay let's forget about gender. I don't believe in equality but I believe in equity. man duma wax si góor la jigéen la then which means ne maa ngi daaneel jigéen. we talking about human being. ki ne daf ma xam personally ma xam ko personally. ba ma dem kër yaayam laatir ko naa man nuyu wante ak yaayam waaye su fekkoon xaw ma ko sax moom jullit la man jullit la I made a blunder a mistake suma Facebook friend la let she contact me mu direct ma to the right way pour yàlla ma jégalu that what she should do but not the relevant ci man say Ahmed you will see me as a rain can she rain no she can't nii du toon loolu jëkkëram su defoon mistake boobu du dem live wax ko jëkkëram su ko bàyyam defoon du dem live def ko papaam den waay man si koo xam ne at least xam nga ko soo ko xamul sa jullit la jullit nga she don't need to do that waaye mu def benn vidéo benn post ñaari vidéo ñetti vidéo man am naa làmmiñ maa ko gën a ñaaw làmmiñ maa ko ëpp audience man international la suma vidéo yi TikTok dafa dem 2 million views nga dugal ma feneen 3 million view dama wax benn àdduna yëpp jot ko waaye moom nit la man nit la mistake bu ma happen man moom mun na koo happen she don't need to do that daf ko def benn def ko ñaar def ko ñetta ma door a respond kon xam nga muñal na waaw bala ngay respond man sax dama ko bëggoon a call bi ko dama ko laajte xanaa seex loolu lan la def dama ko gis muy def vidéo ma laaj ko xanaa seex la moom moo ma wax la sa loo def mu yónnee ma vidéo waaye man lu ma bëggoon because man lu ma fogoon si suma boppa bi ma ne déedéet seex du tontu kii because man xam naa la bu baax yow xam nga loolu ma ne man si suma boppa bi doo ko tontu ba ma dégg nga tontu ko si laa bëgga pour ma moo tax ma yónnee la message dama bëgga soo reply woon ma ne la dama bëgga waxaa yow waaye reply loo waati waaye comme man dama foog ne warloo woon def vidéo bi because yow xam nga ko mu xam la xam nga tax ma def vidéo man su ma la xamee nga xam ma soo ma waxee dara daf ma dee miiti ba pare moom lu mu bëggoon mooy Gambie ni attaque ma mu am relevant ne maa start xeex bi maa nangam waaye lim dégg ci man su xamoon ne loolu la moo dégg dina suturaal boppam time bu ma doon jox F Jaaw xaalis moom moo ma daan jox contract ma ko may ay 50,000 xanaa loolu lislaam la xaalis yi Gambie leen lekk ñun ñaar procurement officer da nga war a xam sa supply ba ngeen a bokk xaalis
business moo ñu bale lu ma doon uti kër yaayam she is not honest. waaye jigéen la warloo ko tontu man warloo wax jigéen la man góor la ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa daf ma war a xas because man góor la you have to be fair my brother yow tam bul dugg si maa ngi fair waaye moom daf la war a call first loolu wax naa ko balaa ma laa laaj question wana la daf la war a call first mu waxaa yow parce que am na contact ak yow mu lu tax nga wax bi sax nam ma call cheikh my brother dëgg da nga mistake waaye yàlla dee ko baax la demal nga jégalu ko mu jàppa mu julli mu ne yàlla jégalal sa because xam na ne jullit la xam na ne xam naa alxuraan xam na ne nit la we are all bound to do mistake waaye moom mi kaalaw noonu di wax maanaam moom den daan business illegally ñuy lekk ay 100,000 ci xaalisi néew ju doole ana ragal yàlla bi dina la moom moo nekkoon procurement officer bu university man ma nekkoon supplier mu jox ma contract benn bi 300,000 benn bi 400 benn bi more than 200,000 Sidibe bi nekkoon minister of sport moo nekkoon accountant bi moo sign suma check bi léegi moom lan la doon def si man bi ma ko may xaalis mu koo jël loolu xanaa xamul ne baakaar la na dem jégalu yàlla loolu bala ma attaque on Facebook suma làmmiñ bi maa ko moom waaye amul benn right muslim mistake benn vidéo ma noppi maa ngi ko riit daf ma tàkk Cheikh Ahmed you will see me as a rain ma noppi mu def vidéo ma noppi mu defaat tout ma noppi mu defaat 3 enough is enough I pay back da nga gisaat mu def vidéo benn la def pare nit ñu ngi ko war noppi waaw léegi ñu génn si wax boobu noonu c'est am na ñoo xam I love you